daa jël ruux ga di ko yóbbu ci ay maanaam place yoo xam ni fa la koy tàggate wan ko yëpp day ñëw moom El Hadj Malick mi ngi koy wax ci xalaas fukki géej ak ñaar géej gu njëkk gi def na fukki junneeg ñaar ciy at bu ñaari bi def na fukki junni ak benn ciy at beneen bi def na ci juróom-ñeenti junniy at juróom-ñetti junniy at juróom-ñaari junniy at juróom-benn junniy at juróomi junniy at ñeenti junniy at ñetti junni ba ci junniy at te yonent bi dund 63 ans noo mën a comprendre loolu kooku ba yonent bi nekkee ruux la ko yàlla doon wan li nga xam ne moo nar a ñëw ak nan la ko war a gérer moo tax dafa ko fàtte loolu lu mu toq ci nopp bi lu Jibril ñëw ba jox ko affaire day ubbeeku mu jàkkaarloo moom moo tax yonent bi message am ni mu ko maîtriser woon mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa nekk ci néegum def fa 20 ans sa biir néeg man ku ma bettoon léegi tey commencé ma poser question sama biir néeg ni ma njaay fu lal bi féete fan la taabal ji féete lan ma nekk ci kaw taabal ji bunt bi fan la féete palanteer bi fan la féete gis nga ni ma ko maîtriser parce que man dama fa dugg ay at te yàgguma fa sax yonent bi noonu lañ ko doon dugale ci ay kii di ko wan lii war a ñëw boo tax su doon tontu dafa jàkkaarloo moom mun na ci échec voilà maa ngi continuer sax ci yeneen affaire su ko defee yàlla subhanahu wa taala voilà mi nga foofu la moo tax su ne ko wa fàttalikul wala wa is fàttalikul ba daa fekk loolu romboon na nekkoon na benn flash bu jaaroon yonent bi jaar fa loolu mooy secret yonent bi yaa daf ko tàggat ba noppi da ko indi moo tax daan toog ba yàgg rek wax benn affaire gaa ñi téye seen bopp mu ne dina am de waaye day am de mu toog ba yàgg benn rab romb mu ne xam ngeen lu ma xam mu ne mu ne gis nga kii nee na borom a ngi koy bëgg a rey nee naa ci wax borom ne ko sanway dafa ndànk voilà yooyu yeneen beneen dimension la waaye yàlla subhanahu wa taala mu ne yonent bi wa fàttaliku te boobu yonent bi dëgg la nag kooku beneen affaire la sax parce que suñu waxee ni yonent bi la njëkk a bind ruuxam la njëkk a bind ci ruuxu maam Adama ba noppi te maam Adama mooy baayam non il faut ñu dugg ci yooyu ndax yàlla moo ñu dugal foofu yonent bi ruuxam moo jiitu ruuxu maam Adama waaye jëmmi maam Adama moo jiitu jëmmi yonent bi Adama di bàyyi kuy nit nekkale bàyyi yonent bi maam Adama bi nga xam ne yàlla daf ko nattu mu échec non astafurlah yàlla bi ko yàlla tabaxee te ñu ngi ñëw ci ni mu ko tabaxee dafa sigg rek gis ci aras ñu bind te laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu ne ko kii kan la kii kan mooy muhammad rasulullah mu ne ko kenn la ci sët yi kenn la ci sa sët moo tax yonent bi daan fa gëddënam di wane ni ba ñuy bind aadama boo fekk na moom nu mu koy waxee fàtte nee na ba muy existé boobu aadama ñu ngi ci diggante ban bi ñu teg ak ndox mi pour muur ko waaw boobu mi ngi ci diggante ndox mi ba ñu koy laata kii fekk na man nee na boobu même existé na waaye nag amul benn responsabilité yàlla subhanahu wa taala nag di ñett nag mu ni wa fàttalikul is qaala mooma bi nga xam ni wax na kan moo wax yàlla rabbuk moo wax lil malaaikati malaaka yi fàttalikul bi yàlla di waxtaan ak malaaka yi bi mu leen ooyee assemblée générale di waxtaan ak ñoom yàlla subhanahu wa taala dafa oo malaaka yëpp ñu ñëw toog fi ñu jóg ñoom lan wax ñoom
mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa inni man kat jaa'ilun fil ardi dama bëgg yóbbu ci kaw suuf xalifa représentant dama bëgg ko ma représenté ci kaw suuf ndax kat suuf benn golob la boo xam ne defar naa ko ba pare def naa fa lépp te war naa am ko fa nekk di ko dundal léegi nag yéen mun leen ko dundal dama bëgg a créer benn nit koo xam ne moom laa fa yóbbu ay nit ñu dundal lu ngeen ci xam gisoo ngeen dama bëgg a bind ku ma représenté ci kaw suuf ndax kenn nekk ko fa te pare na xaalu malaaka yi ni ko hee atajalu fiiha ndax da nga bëgg a def ci kaw suuf man yufsidu fiiha ku fa nar indi ay yàq wa yasfiku dima fas yéene dafa reyante gis nga li ki nga bëgg a bind pour yóbbu ko fa mu war a représenté maanaam téye nekk ci liberté boppam kooku musiba la fa nar a indi parce que xeex ak xuloo ak mooy la rek dañ fay nekke wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak te ñun loo soxla pour ñu gërëm la mën nañ ko taxawee loo soxla pour ñu sàbbal la mën nañ ko taxawee kon kay balaa nga fay yóbbu benn nit yóbbuñu fa parce que ñun bëgguñ ku ñëw di la mooy wala ku la dul gërëm nit da nga fa yóbbu du la gërëm nit da nga fa yóbbu ñu nekk fay xeexoo di reyante te yow nit waru laa mooy da ñu fay yóbbu ñun malaaka yi loolu lañ wax yàlla xaala yàlla tontu leen ni inni alamu ma la taalamun inni man alamu damaa xam ma la taalamun loo xam ni xamu leen ko am loo xam ni moo tax ma bëgg koo def mais yéen xamu leen li tax ma koy def yéen xamu leen li tax ma koy def mu ni li tax ma koy def foofa du comme fii foofa soo demee ñooñu ñoo leen nar a ëpp coono parce que lu ñu lekk dañ koy liggéey lu ñu naan dañ koy liggéey te itam ñoom laa dénk suuf sa ñoo ko war a dundal te dama fa def yoo xam ne dañ ko war a exploiter muy yokk ak di wàññeeku ak di jeex te yéen loolu concerné wu leen parce que du ngeen lekk du ngeen naan inni a'lamu ma la ta'lamun ñu ne ko lu nit xam te ñun mënuñ koo xam loo xam ne nit mën na koo xam te ñun malaaka yi mënuñ koo xam ci yow yàlla ne waa kon xaar leen daal di xëcc aadama defal ko benn stage bu ndaw wa allama aadama al asmaa kullaha ñëw li nga xamee ni moo nekk ci kaw suuf yàlla ne ko xamal ko aadama ni ko fa ma la nar a yóbbu lii nga fa nar a fekk am na ndox moo xam ni saa yu ko soxlaa am ndox ma pour sangu la naan fóot nangam malaaka dina fóot du fóot malaaka dina naan du naan malaaka dina sangu du sangu kon léegi ndox mi yàlla defar fii ci géej géej dex géej teen bi léegi lu tax yàlla def ko ñu ngoog mu xamal ko lépp ne ko bii dex la tudd bii géej la tudd bii nangam la tudd bii nangam la tudd bii nangam la këll bii pour laax paan bi pour fóot leket gi pour mooñ la cumaar gi pour jeqi la wan ko nag ni ko soo demee yaa gàddu sa responsabilité bopp nde man dinaa la tawal mais yes des yaa ko gérer ndax kay toog foofu foog daa war a dundal environnement ba dund ci li nga xam ne moo fay am te ci responsabilité am lañ koy bàyyi te malaaka du lekk du naan kon après mu ñëw nag oo malaaka yi ne leen waa Adama di pare naa ko moom wax naa ko la mu fa nar a fekki léegi nag
wa allamal aadama asmaa kullaha tur lu nekk rek mu wax aadama. après bu ko indi ci malaaka yi suma aradahum alal malaayika mu indi bagage yi yenn bagage yi teg ko xam nga ku ma jóoraloon man tey ay bagage su mécanicien ca wàllu tournevis yaag ca wàllu boulon yaag nga xam lu ma ci xam xaw ma ci tuus du suma métier ñëw mag ci kànkaayu booba ni ma jaay te booba formé wu ma waxuma dara ndaw yàq naa fekk luy jar 500 ma jaay ko 100 francs luy jar 100 francs ma taxaw ci ni 500 francs la mais su ma booba bëggee employé daf ma war a oo wan ma yi nga xamee ni moo fa nekk ak bu nekk la muy prime moom la yàlla defal mam aadama oo ko ni ko yii nga nar a fekk ci kaw suuf ñi nga koy jëfandikoo mooy tax àddina bi dox léegi ni malaaka yi su ma aradahum alal malaayika moom ko malaaka yi fa qaal mu ne an bi ooni bi asmaai haula in kuntum sadiqin su fekkee li nga wax dëgg la ni yéen a gën a capable nit yéen a ko ëpp xam-xam wax leen ma yéen lañ tudd turi rek laa soxla ñu tudd waaye malaaka ni ko yàlla tëgge dafa am yar am teggin gëm yàlla du ko mës a mooy di ko jox orma déglu tontu bi mu ne wa àllam suma àllam almalak fa qaal am bi woon bés xaalu dañ subhanak ñu ngi tudd sa sell ñu ngi tudd sa mbaax ñu ngi tudd sa kawe ma ñun kay jiimuñ ko sax jiima xam ndax xam nañu xamuñ ko laa ilma lana ñun mënuñ am xam-xam illa ma allamtana lu ñu xam ndax kat innaka anta alimul hakim yaa am xam-xam te yaa xereñ yaa xam ni muy demee mais ñun xamuñ ci dara loolu lañ ko tontu luñ ci xamuñ ci dara ndax lii koo ko waxul du ko xam yàlla subhanahu wa taala xaala moo wax ni yaa aadama am bi uhum bi asmaa yi kon aadama wax leen bi nekk ñu tudd mi nga aadama commencé naan leen kii nangam la tudd ñu ngi ko jëfandikoo nangam kii nangam la tudd ñu ngi ko jëfandikoo nangam ba mu jeex yàlla ni malaaka yi kon nit a leen raw kon da nga ñàkkoon ni yéen a raw nit waaye nit leen raw da nga ñàkkoon ni yéen a raw aadama laan raw comme que nag jàngal na leen nag falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim ba leen mam aadama waxee benn bu nekk ni mu tudd xaal yàlla ni alam aqul lakum est-ce que wax ma leen woon ni inni a'lamu ghayba samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun man lu nekk ci asamaan ak suuf xam naa ko waaye même li nekkoon seen xel xam naa ko da ngeen xeeboon aadama a'lamu maa gën a xam ghayba samaawaati wal ardi lu nekk ci kaw asamaan ak suuf dara réeruma ci waaye wa a'lamu xamoon naa maa tubduuna li ngeen doon wax seen làmmiñ wa maa tuxfuuna ak li ngeen nëbb seen xel yéen a nëbb seen xel ni maam aadama mi raw leen loolu ngeen yaakaaroon waaye yi feeñ na tey mi ngo ba loolu amee kon maam aadama gañe na leen balaa ñoo jàll ci affaire boobu su fekkee maam aadama yàlla subhanahu wa taala mboolem tur yi nga xamee ni ñoo nekk ci kaw suuf wax na ko maam aadama ni ko bii nii la tudd bii nii la tudd bii nii la tudd bii nii la tudd ñun kon lu tee yooyu loolu nekk benn langue pourquoi nekkul benn langue mooy tur yi na ko yàlla waxoon maam aadama normalement ci xalaat
ñun noonu lañ ko war a xam te kon su boobaa tukulóor séeréer joola ak yooyu du am su fekkee am na ku may tontu ku mën a tontu ma tontu su fekkee kenn tontu ma tontu parce que xel li mu joxe mooy su fekkee yàlla dafa aw maam Adama ni ko yaa ngi jëm àddina lii pour naan la lii pour toog la lii pour nangam la ñun ñu gis ni langue yi dafa wuute ci ñun léegi kon lan mooy problème bi lan mooy indi loolu oustaz ñoo xam ngeen lu ko indi yàlla subhanahu wa taala daf ñu indi ci àddina pour test indiwuñu rek par hasard ne rek gis nga yàlla dafa indi doomu adama pour mu sonn lépp doomu adama dafa war a gëm ni lépp na préparé ni daf cay yëgu yàlla fekk ci waaye ñëw yàlla préparé doomu adama pour rek mu toog mu ñëw dafa sol su dee xam mu jox ko su dee am mu jox ko de yàlla parewul moo tax langue maam Adama du suñu langue léegi nag ñun suñu langue nan la ñëwee li may wax ni maa ngi ko jàng ci matière bi ñu tuddee fiqhu lugha linguistique ñoom dañ ni suñu langue yi ni mu sosoo mooy ay groupe lañu woon groupe par groupe la nga commencement bi nit ñi bëriwuñ dañuy yaatu dem ni mais bëriwul par groupe la ñu njëkk a wàcc ci kaw suuf dañ ko gis léegi mooy maam Adama ak maam Hawa ñoo fi njëkk a wàcc comme nit ginnaaw bi leen yàlla mere dañ ci ñëw léegi mais kenn ki mi ngi wàcc Irak gi Saddam Hussein doon jiite kenn ki mi nga wàcc Inde ngir seen coono commencé ak seen tumuraanke ñoom ñaar cundum ci àddina bi di nit di windeelu rek amul kër amul dara bañ tase mag arafa lañ tase rek ñoom ñaar songante moo tax ñu tuddee ko arafa xamante arafa mooy lii rencontre bi nga xam ni fa la maam Adama ak maam Hawa njëkk a tase nekk nag couple commencé nag nekk jëkkër ak jabar commencé sëy commencé am ay doom comme que ñoom ñaar rek nekk ci àddina bi yàlla multiplier biir yi ëmb bu maam Adama ëmb rek mu nekk père góor ak jigéen ba muy 20 ëmb fukki biir ëmb ak ñaar fukki ëmb la maam Adama ëmb bu nekk góor ak jigéen muy ñaata doom 40 doom benn biir 40 doom am ci ku juddu moom kenn rek bel muy Chiisa lu tax yàlla subhanahu wa taala utalu ko père yee ni daan takk jabar mooy dañuy weccoo rek changé jigéenu kii góoru kii jigéenu kii góoru kii ba ci Chiisa moom la yàlla bind ñu amul seex lu tax parce que leer yonent bi moom la jël pour sotti ko ci ndigg Chiisa ndax yàlla buggul leer yonent bi traversé fenn noonu la ko yàlla di garder di ko teg ci ay ndigg ak jigéen yu baax ba bu muy judd yonent bi moom la fëgg dënnam ni moom ci ndigg yu laab la ko ci ay tànneef la aw duma moromu gaañ mi ngo su ko defee groupe yi bon ñee ci ni mu gën a leere laa bëgg waxe ko groupe bi dañoo toog ñu xool li leen wër ne nañ fexe ñu déggoo ci ay mbir gis chaise bi groupe bi ni nañ ko tuddee chaise fu ñu ko waxee rek li leen ci jub
groupe lee nañ ko tuddee arbre lii nañ ko tuddee palanteer fenêtre groupe boobu yooyu lañ dajale bokkandoo li leen wër ñu tuddee ko noonu tey ñoom lañ tuddee français beneen groupe bi nga xam ne fële la ñoom yëgoowuñu ñu ne kii nañ ko tuddee kursiyun chaise bi nañ ko tuddee kursiyun palanteer bi nañ ko tuddee naafizatun garab ge nañ ko tuddee shajaratun ainsi de suite ñooñu nañ tuddee les arabes benn groupe feneen ni kii nañ ko tuddee chair chaise bi nañ ko tuddee chair garab gi nañ ko tuddee street palanteer bi nañ ko tuddee windows noonu la langue yi juddu par groupe bu nekk ñu dëppoo loolu indi langue yi comme que doomu aadama lépp xaju ci boppam te dafa am yuy xew wi day wane kàttanu yàlla subhanahu wa taala xam na ni langue yooyu nag day évoluer nañ toog ba yàgg dootu ci soxlaat léegi lu dem ni ko konko nga konko maa ko xam ak ñenn fii suñ dañ jiw gerte lu ndaw la da ngay topp bi sànni kii bi dëgg ñaar ñett nga ko bëggoon waxloo tey kon ku bëggoon laaj tey booy yi nekk ci école bi ni lan mooy konko te nga indi problème soox sax xamuñ ko parce que daa dee léegi moo ñëw ak yeneen ak tracteur ak yeneen yàlla xam ne ni affaire bi day évoluer dafa am yuy judd yu bees télévision bi ñu ko xamee yàggul rajo ñu njëkk ji xamuñ ko woon mais yàlla moo am kattan xam ni changement bi daf ko préparé wàllu doomu aadama suñu mag bu daara ñu may nettali Mbaye Seye doomu yaa fa jaase ñu njëkk a milité ci PDS fii ci Sénégal ci Gandiaye ak Arona Dabo ak keneen ak papay ko ma xam ma ngay nelaw papay Aliou ak ñeneen Mbaye Seye moomu fu mu tolloon mi ngi carte PDS Mbaye Seye waaw ndeysaan moom moo njëkk a dem Dakar gis fa télévision mu ñëw ci daal ñu gaañ ne am na gis naa rajo boo xam ne sooy wax da ngay gis nit ko gaañ ñu koy mbés na du teeral na nag rajo boo xam ne ngay gis nit ko waaw parce que boobu dañu génn lu bees luy ñëw xoolal rek léegi kan fii suñu koy waaw c'est pas Sambaaru Ndaw. waaw doo am fi tey. macha allah. mu la ngi koy doon tey. allahu akbar. mu la ngi. cam. kenn gisul loolu. mi ngo yàggul man maa ngi fàttali ko ñun dañ daan dem Kangar. fa lañ ko doon seetaan ji ndeysaan ñu baax dañuy seetaan bi ñu gëmmentu tëj bunt yi ba mu des benn ñu delloo ñu suñu pare ñu ñoo ko fi duggati affaire taalibe maa doo la ñu ne la boo kër gi yëpp sa duñu toog di seetaan rek mi nga yàlla nii la préparé doomu aadama yi xamal dafa leen ko xamal indirectement dafa xamal directement tur yi maam aadama xamal ni ko ñun indirectement ci suñuy effort kooku lañ tuddee ilmu laduni dama xam-xam yoo xam ne yàlla la koy sol doo xam ko jëlee ñëpp nag ñoo ko am nag mais toog ba yàgg gis nga xam ne lii dafa ñëw sa xel da nga exploité ko mu jàll mi nga ko su ko defee
wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaaluu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa qaala yaa aadamu anbi'hum bi asmaa'ihim falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii a'lamu ghayba samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun. est ce que wax ma leen ko woon. léegi nag yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wane xam-xam ki la ko ëppale jox ko cër récompensé ko nit su la ëppee xam-xam respecté ko. alquran daf ni yarfa illaahu lazina amanu minkum waaye wa lazina utul ilmu darajaat. yarfa illaahu lazina amanu minkum nee na groupe bi suñu tasee ñi ci gëm yàlla dama leen di ekkati ñoo gën a yiw ay yéefar yu toog ak ay julli yu toog julli bi sëriñ toog ak ay yéefar ñoom ñooy gën a ràññeeku am na lu ñu rus am na lu ñu jomb am na lu ñu sàmmal yàlla dafay ekkati julli ci kaw yéefar lu ko neex wax lu ko neex def lu ko neex sox waaye pas jullit yàlla moo ekkati julli ci kaw yéefar yarfa illaahu lazina amanu minkum ñi ci gëm ci yéen dama leen di ekkati seen dara waaye wala si na utul ilma darajaat nee na nag ñi nga xamee ni maa leen may xam-xam dama leen tëppal grade ay grade moo tax ñi julli te ñu dul julli nangu nañ ko mooy diplôme suñ doon ut léegi maanaam su doon def léegi concours dañ naan concours boo xam ne pour ñi am BFEM concours bii pour ñi am bac concours bi pour ñi am licence place bi pour ñi am doctorat lan moo ko waral benn këyit bi wane ni kii njàngam egg na ci capacité nangam loolu rek la signifie. yàlla subhaanahu wa taala noonu la ko reconnaître nee nag ñi nga xam ne am nañ xam-xam nañ leen tappal ay grade. moo tax bi maam aadama waxee malaaka yi nag li xew yàlla ni malaaka yi sujjóotal leen parce que moo leen raw loolu indi sujjóot waa fàttalikul isqul naa ba ma waxee li malaaka yi ni leen usjudu li aadama sujjóotal leen aadama waaye malaaka du rente fa sajadu ñoom ñëpp ñu daanu sujjóot reconnaître ne maam aadama mii ñu xeeboon moo leen ëpp xam-xam yàlla ne illa iblis ba mu des iblis ñëpp sujjóot nañ nangul aadama poste bi ko yàlla affecté te mooy mu ñëw ci àddina war ko gérer si ñëpp reconnaître capacité ba mu des iblis moom aba daa bañ wastakbara ba noppi nag rëy gis bopp wa kaana minal kaafiriin rek ma boole ko ci ñi wéet yàlla def ko yéefar kon foog ñu taxaw ci Allahu akbar Allah. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.